بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. مكي نبقى ليالا كان كوتي نك نونكوي نيو نيو بالاسلام اك فم مانا نك سي رقي ادنا بي يالنا يالا ديف جام فك كوفا اك سونوب نيو yalla defal ko jamm ak njabotam, defal ko barke, defal ko tawfiq, defal ko sutura aduna ak al-akhirah. Yobalu tay bi de ma ngi ci fatali sama bop, di ci fatali mbokum julit mu meuna deg kaddu gi ak fum meuna ne ci aduna. Hadith yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man satara musliman satarahu Allah. Kep ku sutural sa mbokum julit yalla dina la sutural. Kep ku sutural sa mbokum julit yalla dina la sutural. Mbok julit yi xam ngeen ni sunu borom tabaaraku wa ta'ala dafa bind doomu aadama def ci mom ak deung deung def ci mom ay bax bax. Kullu ibni aadama khata, mbollem doomu aadama yi ñep kullu lil istighraq, moy dafa labal ñep ci biir, bu doon am ndox la ñu ni ñep lab. Ko gis ci doomu adama yi rek def katu njumte la, day am ay recc recc yu koy dal ci dundam yo xamni beggewu ko won nona. Waye ke gën ca ñay def njumte moy ko xamni bu defé njumte reccu delu gannaaw te do ci deetu ko doleti ginnaw bo xamni malaaka sunu borom da ko bindé no xamni yoyé yépp mum du ko gar safan ba ñu bindé ko doomu adama ci lolu warna tax ku nekk ci ñun nat ko ci sa bop xamni am nga ay ayib ak sik ak manki manki ak yef yefan yo xamni beggo ko ko xam. Yow sama mbokum julit, sa mbokum julit mi nga xamni dang ko am loko xamal ak lum meuna don ak lum meuna don nak ci lo xamni bes ko waxe de gak gak feñ wala ayib feñ sutural ko kana beggo yalla sutural la. Ah wax deug yalla liñ la digal yomuna lol, liñ la dig reyna lol. Yow sama mbokum julit, liñ la digal yomuna def lol, waye liñ la dig reyna lol. Liñ la digal moy bo xamale sa mbokum julit ab safan, mbokum julit mu gor wala mu jigen, lo xamni li la deug deug nak mom sik la, sutural ko, nepp neppal ko, fenetiko jappal ko ay ngant, def ko bammel biir bu sa lamiñu ubbe ko mukk diko netti fenn. Lolou lañ la digal aka yomb, liñ la dig moy yalla sutural la. Allahu akbar, Allahu akbar. Xolal liñ la dig ni mu reeyé yalla mi nga xamni lim la xamal bu ko waxon ba mu feñal ko fo dekk do fa fanan daga tuxu te fo demit do fa xaj ndax gatcha dana la ray ndax lila yalla xamal ken xamal lu ko. Sunu borom nepp neppal la ci ay mbir yo xamni sa digeenti ak mom la, nepp neppal ay nit mbir sa digeenti ak nit ñi. Waye sunu borom tabaaraku ta'ala kat dig la ñi la bo suturalé sa mbokum julit rek ma sutural la. Sa sutura ci yalla kat fi lay tambalé, waye bala jeex da nga tabbi aljana. Mbok julit di fatali bi de liko waral moy dañu setlu ci jamono bi ñu tollu, xawenté ay sutura dafa bari trop, dafa melni nit ñi dal kenn ku ne bo xey suba ba ngone bala nga am jamm rek di nga am sen sutura sam jambour so xawi bari na lol xawenti sutura ay gor deug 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 ñi ngi fi ño xamni xam nañ ay toj penc yo xamni buñ ko waxon dekk bi lak waye ña nga ni ciel motax wax kat bi nan sudurul abrar sunduqul asrar. Sudurul abrar dëndi gor yi bax yi dëni gor yu bax yi ha sunduqul asrar moy kess ga def ay secret, kess gu def ay secret yu fess del. Yalla xamna ni ay nit ñi ngi dundu tay xam ay safane yo xamni kuko waxon tay dekk bi lak ci ay nit waye ñi ngi ni ciel duñ ko massanga. Isa mu nekk ci digënte jëkër ak jabaram, Isa mu nekk digënte wujj ak morom, Isa mu nekk digënte xarit ak morom,
Isa mu nek fenen ak fenen waye fum ci manti don rek amna yo ci xam mako julit yi man satara musliman ku sutural sa mbokum julit satarahu Allah yalla dana ko sutural suturalal sa mbokum julit lolu am digle la yalla dina la sutural ab digle ngal la way mbokum julit ni gor gorlul ci digle bi ngir nga am dig bu reuy bi may fatali sama bop di fatali mbok julit yi li nga xamni moy phénomène bi xew ci jamono day ñaawna lol ci xawenté ay sutura ci waxanté ay baat ci wax ci ginnaw nit ki bo xamni di nga bolé bakkar bo demé wax lu dul deug dana ci am jëw dana ci bok ba paré xawi sutura tek ci yépp mëna ñoo dajé ben bakkar ñetti bakkar yépp mëna ñoo dajando global ci ben bakkar bo def nga xamni la nga wax amana sax du deug la nga wax amana mu nek deug sax waye nak sutura lañ ko wara sutural sa mbokum julit té bang koy wax nit ki féké wu kon jëw nga ko mbokum julit xam nga man xamna yalla xamna sa morom xamna ku né bo tajo sa bir né nga wét xam nga ni amna yoy kat sa digënté ak sa borom yalla la yoy bu xawé ko won tay du bax ci yow ngal la way li nga dégg ci sa mbokum julit ci ab safaan li nga tek sa bëtt ci sa mbokum julit ab safaan li nga xam ci ab safaan neubal ko ko sutural ko jappal ko ngant amana dafa joom amana dafa fatte amana am meram la top rek amana contenté ga upp amana da ko recc amana reccu nako amana amana nga wutal ko ngant yu bari ndaysan allahu akbar nga labir lol bax lol ci li nga deg sa mbokum julit soko defé day borom bi tabaaraku wa ta'ala xamal na la mom di xamal na la akala xamal sunu borom tabaaraku wa ta'ala ak xam xamna lepp mbollem luñuy neub sunu borom xamna ko tabaaraku wa ta'ala ayib yi nga am gak gak yi toxi doona yi grawali sunu borom xamna ko waye sunu borom mi le mur ki ray sutura ba nga man diko woyale sutura sa mbokum julit ngir sunu borom defal la sutura man satara musliman ku sutural sa mbokum julit satarahu Allah yalla dana ko sutural rawatina nak jamono ji ñu tollu nga xamni xawi sutura dafa yomb lol telephone yi Facebook WhatsApp Instagram ak xet yi nga xamanteni gënuma len ko xam ci yi nga xame gawna lol ci xawi sutura gawna lol ci toxal ay wax gawna lol ci toxal ay image gawna lol ci toxal ay jëf ak natal gor gorlu ci nga ragal yalla nga xamni sutura ko ci xawi day borom bi tabaaraku wa ta'ala dina xawi sa sutura te bu ko xawé xawé ak sunu borom moy gëna metti te it bo suturalé sa mbokum julit sa borom dana la sutural te fam la suturalé fofa nga ko soxla nak ku nek am nga soxla nga sunu borom sutural la motax bokku na ci turam yu sel yi as-sittir as-sittir moy sutural kat bi nga xamanteni bokku na ci bokoy ñaan ñaan ko ci turam yu sel wowo mu sutural la nga xamni bokku na ci ñaan yi allahumma yaw sunu borom usturna yal nak ñu sutural fawqal ardi nek gi ñu nek ci kaw suuf ay gak gak ki neena yal nak ñu sutural wa tahtal ardi bu ñu tabbe bir ba mel yal nak ñu continue sutural wa yawmal ardi alayk bis bu ñu gaarale ni ñu bap ci sa kanam ñu war ñoo atté yal nak ñu defal sutura ñaan gu am solo ngo go xamni ki diko ñaan dana tax borom bi debar ko dal def ko sutura ci aduna defal ko ci bammel defal ko ko bu dajje ak suñu borom waye la lay gëna dimbalé nak moy nga gor gorlu lepp lo xamal ci sa mbokum julit lo xamni safaan la rek jappal ko ngant sutural ko nepp neppal ko neubal ko ko ngir xamni borom bi tabaaraku wa ta'ala day dana la fay yu reey reey nak ku meuna digele nak mom suñu borom waye ku meuna def limuy digle mom suñu borom tabaaraku wa ta'ala yalna yalla bolu ñu defal sutura wa sallallahu sallama ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katheera.